xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Anta Babacar Ngom di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti bi ñu dippee ARC démb teewoon na ci daje bi nga xam ne féministes yu nekk ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko organisé woon ngir daal di jàmmaarloog violence bi nga xam ne moom la jigéen ñi di subir ci réew mii di Sénégal. si li ni mel ginnaaw ba Anta Babacar Ngom jëlee woon foofee kàddu lu mu njëkkoon a xamle moom mooy que ne ndaje loolee en réalité du féministes yi ñoom ñoo ko waroon a daal di organiser ci réewu Sénégal waaye ne góor ñi ci seen wàllu bopp ñoom ñoo waroon a daal di organiser ndaje loolee ngir daal di soutenir seeni yaay seeni sœur seeni rak ak seeni bàjjan ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne lépp lu métti akub jigéen ci góor la war a daal di gën a métti nee nag ci ndaje loolee tamit moo ngi ciy daal di naqarlu lu ci état bu Sénégal tegut loxoom ba mu daal di am benn jëmm bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom akub député la bi nga xam ne dañ ko daal di tabb biir assemblée nationale ngir mu daal di représenter askanu réewu Sénégal nee nag si ñi nga xam ne da leen see war a daal di représenter ñun te ñu daal di constituer couche bu gën a vulnérable ne ñooñee jigéen ñi si lañ daal di bokk te moom yàlla daa def que ne moom dafa daal di nekk jigéen ni ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal ngir daal di xeex violence bi nga xam ne moom la ñuy am di ko jëmal ci jigéen ñi ne loolee du ay loi moom moo ko fi daal di manqué ne daal dinañuy voté ay loi yu bëri yu dul jeex yi nga xam ne nag duñ ko daal di appliqué ne foofu la problème bi daal di nekk ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne dañ doon appliqué loi bi à la lettre ne kon violence faite aux femmes dina daal di wàññeeku ci réewu Sénégal bu baax nee nag ci réewu Sénégal ñoo ngi nemmeeku que ne jigéen ñi ñoo ngi leen di rey ñoo ngi leen di violer waaye tamit ñoo ngi leen di dóor te ne li ni mel du dëgg du yoon ne dina daal di mën a kon combat boobee au niveau de l'Assemblée nationale moom ak yeneen parlementaire jigéen yi fa daal di nekk ngir li ni mel daal di nekk réalité ngir ñu daal di mën a adopter loi yi daal di koy appliquer bu ko defee violence faite aux femmes daal di jeex ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.